nonu lañuy jëppé kuy wone karama kër gi xamuñu karama dundu nañu ñom magni ba xey joge fi musuñu leen gis kenn ko ci def serigne babacar sallallahu alayhi wa sallam yalla defal nako jaglé bim ko jaglél moy lepp lo xamné dugg nga ci wo ci serigne babacar and ci ak dogu yalla rusul serigne babacar ba loolu dina ko defal waye amana muy feñ ci ay école wala muy feñ ci yenen image koku mom allah kulli alin ak koku waxit amul tarixa bi xamul loolu serigne mal dund na ba xey joge fi defuko fi serigne babacar dund na ba xey joge defuko fi njabot ak muy alhaj mansour alhaj abdi ñepp dund nañu ba xey gennaaj musuñu wone karama kon fi rew mi tollu mën nañ japp ni sheytane nak mën na yaq dindi pass passu nit ci côté bu ne waaw xam nga nit ñi exactement fi na dañu tollu fo xam dañu sawar ci wax